ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi ko fii ci HDP religion da ngay bés fii ñu wax sabone boo noppee ñu teg ci kolos bi. Muusa ak ba muy dem ca doj wa ngir deyaale ak boromam ak jox gi ko yàlla jox àlluwa yu def ay xikma ak wàccee gi mu wàccee tawreet ci moom ak li aju ci loolu yi moom lu ñuy bëgg a waxtaane nii sunu borom nee na wa waa'adna Muusaa 30 laylatan wa atmamnaaha bi 10 yàlla nee na dañu dalanteeg Muusaa fanweeri guddi mottulee ko fukk am beneen béréb boo xam ne dafa wax ne wa is waa'adna Muusaa 40 laylatan am beneen béréb boo xam ne la mu ca wax mooy dalante nañu ak Muusaa ñeent fukki guddi boroom xam-xam yi wax nañ ne Muusaa dafa daaloon bani Israil ni leen bu ñu génnee ba muy nekk Misra leen waxoon ni leen bu ñu génnee Misra ba not seeni noon day yàlla dana leen andil ab téere boo xam ni li ñu bëgg ngeen di ko def li ñu leen di digal ak li ñu leen di tere lépp ci la koy dajale nee bi yàlla alagee Firawna ak i nitam nee na bani Israil jël la nekkoon ci loxoy Firawna ak i nitam bañ mucc ci seen noon boobu yi te amuñ benn téere bu ñuy sukkandiku amuñ benn sharia bu ñuy teg seeni mbir ñoom ñoo wax Muusaa ni ko andil nu téere ba nga nu daaloon Muusaa daal di ñaan yàlla digal ko mu woor fanweeri bés te laabal ay yéreem te ñëw ci toori Sina ngir mu waxante ak moom yàlla te jox ko téere boobu yi nee na Muusaa daal di woor fanweeri bés ba mu yéegee ca doj wa xeetu gimiñam gi doon xeeñ ngir koor googi bi mu ko fakkee jàpp ni doonul lu baax mu daldi wut ab bant di ko soccoo Abul Aliya wax na ni dafa jël ci xaañ ci garab la jëloon di ko soccoo malaayka yi ni ko xetuk misk di moo na doon xeeñ ci sa gémmiñ waaye bi nga soccoo nga ko yàq nee na yàlla wax yu ko ni ko waral fukki bés yeneen daal di ni ko xanaa xamoo ni xetuk gémmiñu ko woor moo ma gënal xetuk misk moo gën a tey fa yàlla xetuk misk nee na seen fitna nag mi ngi amee ci fukki fan yi Muusaa dolli ci fanweer yam leen waxoon ndax di leen ni woon gën jaa yàgg duma fa weesu fanweeri guddi waaye yàlla mottuleel ko ca fukki fan yi Zil Hijja lañu wax ni mooy fukki fan yam ca dolli Xasan ibnu Muhammad jël na ci Abi Hurayra mu wax ni weer yépp danañ wàññi ko ba mu des weeru Zil Qa'da moom lu ci ëpp day mat rek ndax yàlla dafa wax ne waa'adna Muusaa 30 laylatan wa atmamnaahaa bi 10 mooy dalent nañu ak Muusaa fanweeri guddi mottulee ko yeneen fukk yu bokk ci weeru Zil Hijja fa tamma miiqaatu rabbihi 40 layla mu daal di mate ci loolu yi ñeent fukki guddi wax nañu bi ñeent fukki guddi yi matee la Muusaa daal di laabal ay yéreem ngir miiqaay boroomam yooyu ba mu ñëwee ci toori Sina yàlla waxanteeg moom déyaale ak moom at koy jegeñal ni ko yàlla waxee ci alxuraan ni wa qarrabnaahu najiyya mooy ñu jegeñal ko muy ku ñu déyaaleel wax bu nee na diggante Muusaa ak boroomam juróom-ñaar fukki kiiraay nekkoon na fi yàlla yëkkati yépp ba mu des genn kiiraay nee na Muusaa jege ko ngir waxante ak moom bi mu waxante ak yàlla nag dal di xeemeem ak gis jëmm ji dal di wax yàlla ni ko arini anzur ilayk mooy dama bëgg nga wan ma sa bopp su diyu nee na Muusaa bi yàlla waxante ak moom la Iblis xuus ci juróom-ñaari suuf yépp ba génn ci diggante ñaari ndëgguy Muusaa dal di jax-jaxee xelam tabal ci xelam ni ko kii wax ak yow seytaane la loolu yi moo tax Muusaa ñaan boroomam ni ko arini anzur ilayk ngir doon sikki sàkk ba xam kii wax ak moom yàlla wala seytaane moo tax mu wax jooji yàlla ni ko dooma gis
ndax mbindeef mënumaa gis ci àdduna Muusaa daal ni yàlla dégg naa say wax xeymam na maa gis sa jëmm kon li ma bëggoon nga may ma ko daal mooy ma gis la ni ko gis la sax dee moo ma gënal may dundaat ci àdduna te duma la gis ndax xeymam teef gi ma ci am ni yàlla ne ko xoolaat doj wi te muy doj wi gënoon a mage ci Madiyana jamono boobu ñu di ko wax Zabir Zabir moom la ko yàlla ne ko mooy doj wi fi gën a kawe ci doj yi gën ci rëy xool ko am na ci nettalikat yi ñu wax ni bi yàlla waxee Muusaa ni ko xoolal doj wi nee na doj yépp biñ xamee ni yàlla dana wuññi ko ñeel aw doj rek dañoo daldi màgg lu daldi rëy lu ñoom seen jëme bopp ngir li yàlla war a wuññi ko feeñ ci doj wi waaye Zabir mooy doj wa ca toroxlu woon moo tax yàlla feeñu ko ca doj woowee jagleel ko moom Zabir ngir toroxloom googu yàlla wax Muusaa ne ko doj wi boo ko xoolee bu saxee bérébam dara sikkul ci moom rek kon danga ma mën a gis waaye ba mu ko wuññi ko rek la doj wa def pënd daldi maasaloo ak suuf si boroom xam-xam yi dañoo woote ci feeñu gi yàlla feeñu doj wi Ibnu Abbas nee na leerug yàlla moo feeñ ci doj wa Dahaak wax ni leerug ak leer ci kiiraay yooyee moo feeñ ca doj wa Abdullah ibnu Salaam wax ni li feeñ ci kiimaan yi la feeñ ca leerug yàlla ca doj wa ba tax mu def pënd noonu lu toll ni bën bënu pusa rek la bën bënu pusa la feeñal ci as leeram ca doj wa dañoo def pënd Xasan wax na ni yàlla dafa wax yi doj wi ni ko ndax attan man nga maa gis ndax gis ma danga ko attan nee na doj wi ba mu ko nee ndax attan nga ko rek la doj wi nuur ci suuf si ba kenn gisatul lu ci bokk wax na ni feeñu gi sax weesuwul lool ndax attan nga sama gis la ko wax doj wi kàddu ko mu wax képp moo tax mu nuur ci suuf si masul ak moom léegi Muusaa xool gisatul luy bokk ci doj wa nga xam ne pënd dafa gis Sahl ibnu Saad as-Saaidi wax na ni yàlla dafa feeñal ak leer ci diggante juróom-ñaar fukki junniy kiiraay mu feeñal ca luy tolloog ab dirham ci ak leer mu génne lu toll ni ab dërëm rek lu génne ci leer ga doj wi daal def pënd kon wax jooju mooy wax gañ wax ca feeñu gi yàlla feeñu woon doj wa tam def pënd Muusaa daldi rot daldi xëm bi mu xamee malaayika yi daldi wax ni waaw Ibnu Imraan ana lu tax muy laaj ak gis yàlla te dara feeñu wut ci leeru yàlla rek mu daldi xëm nii fekk peggu doj wi dañ ko peege woon ak i malaayika yooyu ko peegoon ñu peeg leen ak safara woowu ñu peegaat ko ak i malaayika yooyu ñu peegaat leen ak weneen safara yàlla feeñu lu feeñoo noonu doj wa mu daldi def pënd ñu ni yàlla dafa daldi yabal Jibril ci jannatu adnin ginnaaw bu mu ko feeñoo ci doj wi te attanu ko mu dagg fa ak garab googee mu jëli ci juróom-ñeenti alluwa bu ne guddi na fukki xasab ci xasabu Muusaa yaatuwaay bi it noonu la toll fukki xasab ci xasabu Muusaa wax nañ ni garab gi ñu jëlee alluwa yooyu ci wurus yi ñuy wax zumurrud al axdar ci la bàyyi ko ne yàlla digal Jibril mu andi ko Muusaa di dégg xëy ji xalima gi nee na yàlla moo ko bindal tawreet ba mu koy bind mi ngi dégg
xiiji xalima gi ci alluwa yi mu bindal ko ti min kulli shay'in maw'izatan wa tafsila ni ko alxuraan waxe ni mu digal Muusaa mu jël ko attanu ko ngir diisoog kóllëre yi ca nekk mu ñëw yëkkati alluwa yi ba teg ko ci kawam ba yan ko ko bi mu ko yenee Muusaa waxanteeg boroom ni ko ana kan moo attan alluwa yi ak li ci nekk ci ak leer ak i béral ak i kóllëre nee na mu ne ko bind naa ay mbindeef yoo xam ne attan nañ ko nee na yàlla moo ko dal di yabalal ay malaayika yoo xam ne ñoo ko gàddul ci limub araf yi nekk ci tawreet malaaka yu toll nit limub araf yi nekk ci tawreet ñoom la yabal ñu gàddul ko ba yóbbul ko Muusaa fa mu bëgg nee na loolu yi mooy li aju ci alluwa yi yàlla joxoon Muusaa te wax ni wa katabna lahu fi lalwaahi min kulli shay'in maw'izatan wa tafsilan li kulli shay wax nañ ni bokk na ci la waaraatee yàlla bindoon ci alluwa yooyee bismillahi arrahmani irrahim haza kitabun min allahi almaliki aljabbari alazizi alqahari li abdihi wa rasulihi Muusa bni Imran an sabbihni wa qaddisni la ilaha illa ana fa'budni wa la tushrik bi shay'a washkur li wa liwalidayka ilayya almasir wa hayyika hayatan tayyibatan wa la taqtul nafsa allati harrama allahu illa bilhaq fa udiqa alayka as-samaa bi aqtariha in lii bokk na ci alluwa yim bindoon bismillahi rahmani rahim mu ne lii ab téere la bu jóge ci yàlla mi buur di ab ñaajaakon di aji tedd di ab notaakon jëme ko ci jaamam di ab yonenteem Muusaa bnu Imraan li ma lay digal mooy na nga may sabbaal di ma taqdiis ndax amul benn buur bu dul man na nga may jaamu te bul bokkaale dara ci man te di ma sant di sant sa ñaari wayjur ndax sama mujjug lépp de ci man la jëmte boo ko defee dinaa la dundal dund gu tey ni ko bul rey bakkan bi yàlla araamal bu boobaa de danaa xatal asamaan ak ay goxam ak suuf ak yaatoom ci yow ni ko bul giñ mukk ci sama tur ay fen ndax kat duma laabal duma sellal kenn ku dul màggal sama tur kon sama tur bu ci giñ aw fen mukk bul seere mukk it lu sab nopp déggul sa bët gisu ko te sab xol taxawu ca mooy te wax yu wuñ la ko rek ndax na nga xam ni kat ñi doon seere danaa leen taxawal yowmal xiyaam ca lañ seere woon laaj leen lañ doon seere mu ne ko Muusaa bul iñaane nit ñi ci leen yàlla jox ci li ma leen jox ci samay ngeneel bu leen ko iñaane li ma leen jox ci sama wërsëg bu leen ko iñaane ndax ku iñaan kat noonu samay xéewal la ku iñaan dafa mel ni dafay bañ sama séddale moo ko neexut ni ko bul njaaloo bul sàcc ndax boo ko defee di danaa yiir sama kanam ci yow ba doo agsi danaa tëj sag ñaan samay bunt ba sag ñaan du agsi ci asamaan Muusaa bul rendil kenn ku dul man bul reyal kenn ku dul man ndax xeeti jaamu yi ci kaw suuf kat dara du ci agsi ci man lu dul luñ ci tudd sama tur ne ko bul kàccoor mukk ci soxna sa dëkkandoo ndax loolu day sànja bu rëy la fi man ko képp ku njaaloo soxna sa dëkkandoom day mer mu rëy rëy lay fekk fii fi man ni ko na nga bëggal nit ñi li nga bëggal sa bopp yow Muusaa na nga leen bañal li nga bañal sa bopp lii mooy nusxa fukki baat yi te fukki baat yooyu mooy nusxa boobu lépp yàlla jox na ko sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci fukki baat ak juróom-ñett muy lim wax ci suratul Isra ni wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan aaya boobu tàmbulee foofu ba ca mimma awhaa ilayka rabbuka min al hikma loolu mboolem liñ dénkoon Muusaa ci biir alluwa yooyu yàlla tënk na ko ci diggante boobu ginnaaw bi mu dajalewaat ko ci ñetti aaya ci suratul An'aam muy xul taala watlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku
bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan ba ca zalikum wasaykum bihi la'allakum tattaquna ja ñetti ay yi mboolem dénkaan boobu ñu dénkoon Muusa daje na ci jële nañ ci Kaabul Ahbaar mu wax ni dafa gis benn fóore ci yahood yi bu bokk ci yahood yi muy jooy nee na mu laaj ko bi mu fekkee fóore ji muy jooy mu ne ko lu lay jooyloo mu ne ko dafa am lu ma fàttaliku rek Kaab ni ko ndax sa digganteeg yàlla su ma la waxee li la tax di jooy danga ma dëggal mu ne ko waaw mu ne ko sa digganteeg yàlla ndax fekkoo ci téere bi yàlla bi mu wàcce woon ci Muusa alayhi salaatu wasalaam yàlla waxanteeg Muusa ndax fekkoo woon ci téere boobu ni Muusa dafa mas a xool tawreet benn yoon ndax di wax ne man di gis naa aw xeet woo xam ne ñooy ngën ci xeet yi ñu génnee leen ci nit ñi ñuy digle lu baax di tere lu bon gëm téere bu jëkk bi ak bu mujj ba di xeex ak ñi réer ba aji patt ji ñuy wax masiixu dajjaal sax ñoom waa xeet woowu ñooy xeex ak moom bi Muusa gisee loolu ci téere bi daal ni yàlla na nga def leen ñuy sama xeet nee na yàlla ne ko ñooñu xeetu Muhammad lañ yaa Muusa nee na fuure ji ni ko waaw loolu di dëgg la nee na Kaab ni ko maa ngi lay ñaan sa diggante ak yàlla ndax fekkoo ci téereb yàlla bi mu wàcce woon ci Muusa ne Muusa benn bis dafa xool ci tawreet daa di wax ne man di gis naa aw xeet woow ñooy woy sant yi ñooy ñi sàmm jant bi nag mooy waxtu wu ne ci jant bi rek am na jaamu yàlla guñ ci war a def aw xeet lañ woo xam ne saa buñ bëggee def mbir buñ ne danañ def mbir sàngam danañ ca boole ni inshaa allahu taala Muusa daal di ñaax wax yàlla ni ko yàlla defal ma xeet woowu yi muy sama xeet Muusa yàlla ni ko Muusa ñooñu xeetu Muhammad lañ sallallahu alayhi wa sallam ni ko ndax gisoo lay ci téere bi yàlla bi mu wàcce woon ci Muusa nee na fóore ji ni ko kay ni ko waaw loolu dëgg la nga xam ni ko maa ngi lay jéeb sa diggante ak yàlla ndax fekkoo ci téere bi yàlla bi mu wàcce woon ci Muusa ni Muusa mas naa xool ci tawreet benn bis daal di wax ne man de yàlla fekk gis naa ci téere bi aw xeet woow dañuy lekk seeni kafaara ak seeni sarax muy kafaara gi ñu leen digal ñu def ko sañ nañu caa lekk asaka yi ñu leen digal ñu génnee ko sañ nañu caa lekk te ñu jëkk ña di ñoom dañ daan lakk seeni asaka ak sarax yi ñuy génnee asaka yi ñuy génne dañu koy lakk ci sawara waaye nag Muusa moom lim daan def bokkut ak li ñu jëkk ñooñu daan def ndax moom bu masaan dajale asaka yi day wër jaam yi di leen jënd di leen goreel ci sarax yooyu asaka yi noonu la ko daan def moom da ci daan jënd ay jaam di leen goreel mbaa yàlla ñu dem bu demee ba mu jënd ba gisatul jaam bu mu jënd la ca des ca sarax ya daf koy gas ba mu xóot mu suul ko ca moom Muusa noonu la daan doxe waaye ña ko jiitu nag gis xeet woo xam nag dañ leen a daganal ñu mën a lekk ci seeni asaka daganalal leen kafaara yi ñu leen digal ñu def ko ñu daganalal leen ñu di ca lekk te ay way sabbaal lañu di ñuñ wuyyu seenu ñaan di ay way ramm di ñuñ rammuloo Muusa daal ni ñu yàlla defal ñii ñuy sama xeet ne yàlla ni ko Muusa ñooñu xeetu Muhammad lañ sallallahu alayhi wa sallam ni ko ndax gisoo lii ca tere boobee fóore ji ni ko kay Kaab ni ko maa ngi lay laaj sa diggante ak sa borom
ndax fekkoo ci téere bi yàlla boobu ñu wàcce woon ci Muusaa ni Muusaa mas naa xool tawreet benn yoon daal ni yàlla man de gis naa aw xeet woo xam ni kenn ku ne ci ñoom ku ci yéegu aw tund day kabar réyal yàlla ni allahu akbar bu wàccee ci aw xur day sant yàlla te suuf sépp it laab na ñeel leen suuf sépp it jàkka la ñeel leen nga xam ne fu leen neex mën nañ faa tiim jullee fa ba yàlla may na leen sax danañu laab ci suuf ni ñuy laabe laabug ndox buñ amul ndox ñu weex lañ ñun jébbal lañ jébb nag boo ko déggee mooy tànk yu weex ni tànki fas di jébbe nga xam ni day weex ca bor waq wa mu ni ko xeet woowu yi jeexite njàpp day def ci seeni tànk lu mel ni jébb ni ko loolu gis naa ko ci téere bi yàlla def leen ñuy sama xeet Muusaa daal di ñaan yàlla ne ko tënk leen def leen ñuy sama xeet nee na yàlla ne ko ñooñu xeetu Muhammad lañ yow Muusaa ni ko ndax gisoo lii mu ne ko ahakay foore ji ne ko ahakay Kaab ni ko maa ngi lay laaj sa diggante ak yàlla ndax fekkoo ci tawreet ni Muusaa mas naa xool tawreet benn bis daal ni yàlla man day fekk gis naa ci aw xeet woo xam ni kenn ci ñoom ku ne bu ittewoo lu baax te jëfu ko sax danañ ko ko bindal aw yiw bu ittewoo lu baax jëf ko danañ ko ko bindal fukk fulal ko ba ci juróom-ñaar téeméer sax na ci àgg te kenn ku ci ittewoo lu ñaaw ci ñoom te jëfu ko deesu ko bind ci moom deesu ko ko bindal moom lu ñaaw loole bu jëfee lu ñaaw loole nag ñu bindal ko ko benn ñaaw teef képp yàlla na nga def ñuy sama xeet Muusaa ñaan yàlla ne ko na nga leen def ñuy sama xeet nee na yàlla ne ko ñooñu xeetu Muhammad lañ yow Muusaa dina foore ji ni ko wax nga dëgg de Kaab ni ko maa ngi lay laaj sa diggante ak sa borom ndax fekkoo ci tawreet ni Muusaa mas naa xool ci tawreet benn bis daal ni yàlla de gis naa ci xeet woo xam ne ñu yërëm lañ ñu sellal lañ dañuy doon sab téere am ci ñooñ dañuy tooñ seen bopp ñu tooñ seen bopp mooy ñuy jëf ak lañ leen di tere ñu di ko jëf lañ leen digal defuñ ko ñooñ ñooy zaalimun li nafsihi am ci ñoo xam ni muqtasid lañ muy ñu digg doomu lañu dañuy def li ñu leen digal di bàyyi lañ leen tere mën nañ caa bañ a dolli ay naafila ki dara nag waaye dañoo digg doomu rek wa minhum saabiqun bil xayraat am na ca it ñooñ dañoo jiitu ci ay yiw mooy ñoo xam dañuy def lañ leen digal di bàyyi lañ leen tere bàyyi yu ñu sib yi di def mustahabaat yi ñu sopp yi ñooñu ñooy saabiqun bil xayraat ni ko alxuraan wax fa minhum zaalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bil xayraat zaalimun li nafsihi mooy kii def yi ñu araamal te lañ koy digal defu ko muqtasid mooy kii def li ñu ko digal di bàyyi yi ñu araamal waaye dolliwu ci dara saabiqun bil xayraat bi isnillah mooy ñi nga xam ne dañuy bàyyi waajibaat yi di def muharramaat yi ak makruhaat yi saabiqun bil xayraat yi mooy ñi nga xam ne dañuy def waajibaat yi bàyyi muharramaat yi bàyyi makruhaat yi di defit mustahabaat yi nee na mu ne ko akay mu ne ko Kaab ni ko ndax fekkoo ci téereb yàlla bi mu wàcce woon ci Muusaa ni Muusaa mas naa xool tawreet benn bis ak yàlla man day gis naa ci aw xeet woo xam ni seeni kaamil dafa nekk ci seeni dën te dañuy solit melo yi mbubbi aljanna bu ñuy julli it dañuy sàppe ni sàppe malaayika yi mel seeni kàddu ci biir jàkka yi it dafay mel ni riirim yemb kenn ci ñoom du tàbbi sawara am na ci ñooñ duñ gis sax xisaab yàlla na nga leen def ñuy sama xeet nee na yàlla ne ko ñooñu xeetu Muhammad lañ yow Muusaa nee na foore ji ni ko aake nee na Muusaa bi mu yéemoo ci yiw woow yi yàlla jox xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa dal di wax ni aka neexoon ma bokk ci xeetu Muhammad nee na yàlla wax yu ko ñetti aaya yooyu dana ko ci gërëmloo dana mu ne ko yaa Muusaa in istafaytuka ala nnaasi bi risalati wa bi kalaami fa xus ma aataytuka wa kun min ash-shakirin mu ne ko dama laa tànn ci sama yonent ak ci samay wax kon nag jàppal li ma la jox te bokk ci way sant yi
ginnaaw bi it mu wax beneen aaya ne wa min xawmi Muusa ummatun yahduuna bil haqqi wa bihi ya'diluun am na ci nitu Muusa aw xeet woo xam ne dañuy jub ci ak dëgg te ñu maandu la ñuy doon it nee na bi mu ko indilee ay yooyu Muusa daal di gërëm loo cër boobee ko yàlla sedd. Ibnu Abbas wax na ne Muusa bi mu demee ci Tuuri Sina boroom daf ko laaj ni ko ana looy sàkku si mu ni ko damaa ñëw ngir sàkku ak njub. nee na yàlla ni ko am nga li ngay sàkku yow Muusa. nee na Muusa ni boroomam jaam yi ku la ci gënal. nee na yàlla ne ko sama jaam yi ka ma ci gënal mooy ki may fàttaliku te du ma fàtte. mu ni ko sa jaam yi kan moo ci dàq àtte mu ni ko mooy kii àtte ci dëgg te du topp bànneex. mu ni ko sa jaam yi ana ku ci ëpp xam-xam mu ni ko mooy kii sàkku xam-xamub nit ñi di ko boole ak xam-xamam. jamono bu ne muy déglu baat bu mu dolli ci baatu bu njub bu mu dolli ci ak njubam dolli ko ci lam yoroon wala baat boo xam dana ko jàjj ba lu mu doon bëgg a def ci lu ñaaw mën koo moytu. Ibnu Mas'ud wax na ni yàlla bi mu jegeñalee Muusa ci Tuuri Sina Muusa dafa gis ab jaam bu nekk ci keruk Arash toog fa. Muusa laaj yàlla ni ko kii ko mu ni ko kii ab jaam la bopp du añaane nit ñi li leen yàlla may ci ngëneelam. ab jaam la bopp dafay topp ñaari waajuram te du dox di ràmbaaj. nee na Muusa daal yàlla nag ma jéggal samay bàkkaar yàlla nag ma jéggal la ca jëkk ak la mujj ak li nga xam ni yow rek yaa ko xam ci man. daal ni yàlla na nga ma musal ci jax-jaxe sama bakkan te musal ma ci jëf ju ñaaw. nee na Muusa ne ko yàlla nee na yàlla ni Muusa fegal nañ la loolu yow Muusa. nee na Muusa laaj yàlla ni ko jëf yi bu la ci gënal. ndax dama ko bëgg a xam ba jëf ko. nee na yàlla ne ko nga di ma fàttali ko te bañ maa fàtte. mu ne ko sa jaam yi ku ci gën jëf ku ci gën a rafet jëf. yàlla ni ko mooy ki nga xam ne aw làmmiñam du fen ab xolam it du kàccoor mooy du jàng jëm ci lu ñaaw pëyam du njaaloo aji gëm lay doon ku am mooy jullit bu am jikko ju rafet. nee na Muusa ne ko sa jaam yi ku ci yées jëf ju muy jëf ana ku ci yées jëf. nee na mu ne ko kàccoor bu yor jikko ju ñaaw koo xam ne guddi gi day mel ni medd fanaane nelaw bëccëg bépp mu yendoo ko neenal. nee na Muusa bi mu delloo ci aw nitam bi mu leen indilee tawreet ñu lànk bañ koo jël bañ koo jafe ngir diis ya ca nekk. dañoo wax ni bi mu ko indee dafa doon sharia bu diis ci ñoom bañ lànkee ni ko lii àttanuñ ko. nee na yàlla yebal Jibril mu buddi aw doj woo xam ni yaatoo na farsax gudde farsax mu ñëw yëkkati ko ba mu tiim seeni bopp mu mel ni ak lëndam mel ni aw niir bu ñëw ba jege leen lool ñu ni leen kilomètre mu ñëw ba jege leen ñul kukk mel ni aw xiin. nee na ñu ni leen xuzoo ma aataynaakum bi quwwa lii ñu leen jox jël leen ko ci force te dégg li ñu leen di wax. bu fekkee nangu ngeen ko jëf li ñu leen digal baax na bu ngeen ko nanguwul doj wi ci seen kaw bopp yi la jëm te dinañ leen labal ci biir géej gi lakk leen ci safara fañ jaar ak seen noon ya leen jiitu woon fañ jaar ak ña jëkkoon a lànk ndigali yàlla. nee na bi ñu xoolee ba gis ni ab dawukaay amut kenn amut fu muy jaar ba daw lii
lañu daldi sujjoote seen pegg ja di gendiku doj wi jàpp ni mi ngi agsi loolee tax ba léegi sunna la ci yahood yi bu ñuy sujjoot seen pegg ja lañuy sujjoote Muusa daje nag tiit yu bare bare ci bani Israil ci bi mu leen di woo rek ci tawhid dafa mel ni mu'jisaat yi ko yàlla defaloon ci digganteem ak Firawna ak li mu leen won ci xeeti kiimaan ñoom bani Israil waroon naa doy sëkk ba du sonnati benn coono waaye sax gi jaamu xiram sax ci seeni xel ci diiru yàgg gi ñu yàgg ak waa Misra yàgg gi ñu yàgg ak waa Misra ba jaamu xiram des ci seen xol tax na rek coono bu ne Muusa daj ko ngir gindi leen muta ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi ko fii ci HDP Religion da ngay bés fii ñu wax sabone boo noppee ñu teg ci cloche bi